mbokki Sénégal Jolof Assurance ndax ñoo ma assuré. cette fois-ci bi moo nekk suñu deuxième édition ñu ñëw fi nga xamante ne si moo nekk diwaanu Saint-Louis festival jazz mu nekk festival bu international boo xamante ne si artistes yi dañuy jugee partout ci adduna bi ñëw fekkee si ko. alors fekkee bi ñu koy fekkee dafa am loo xamante ne si dafa historique mooy Jolof Assure SA Jolof Assurance nga xamante ne si lépp loo xamante ne si lan la ci technologie lu gën a gaaw assurance taximaan yi taamul ko seen bopp. bus yi taamul ko seen bopp minibus yi taamul ko seen bopp mais li ci gën a neex mooy Sénégal ñoo ko jël seen yëf parce que ay ndaw ñoo ko jël ñoom nag ñoom ñoo jël nekk sponsor officiel bi nga xamante ne si ci festival de jazz bi moo nekk suñu deuxième édition li nga xamante ne si ngeen gis ko mu nekk podium bu mag bi dañ fi nekk at bu jot et c'est la deuxième fois et gis nañ seen bëgg-bëgg ak tamit seen amour bi ngeen porté envers ñun tout à l'heure d'ici ce soir di ngeen gis que mu nekk préfet que mu nekk monsieur le maire que mu nekk ministre de la culture monsieur le gouverneur le président Saint-Louis Jazz aussi artistes yëpp da la ñu ñëw fekkee bés et puis fekkee ni leen Jolof Assurance gunge kontaan nañu deuxième fois et ça sera pas du tout la dernière mais tama damay dégg sax ñu naan y a jamais 203. waaw Mbaye damay woy. dangay woy damay woy. looy woy. Jolof Assurance. Hello, hey. Wow. Jolof Assurance. Jolof Assurance. Même pour la musique. Ça c'est ça qu'on appelle Jolof Assurance. waaw. Un festival international bi. Jolof Assurance alors monsieur bientôt pour ñi nga xam yéen a ngi xool vidéo bi dinañ leen proposer ay QR code vous allez juste scanner ngeen topp seen filière yi ngeen bëgg et d'ici peu de temps c'est-à-dire affaire yëpp yemb na dafa am loo xamante ne si on va être les premiers à l'offrir un truc purement africain purement sénégalais lu ñu bëgg mooy tu peux t'asseoir ci sa siège 2 secondes laa ko tuddee boobu laa tuddee 2 secondes en 2 secondes nga dugg dagg sa assurance doo am benn problème ak tamit la agriculteur ñëpp la ñuy assuré. ah bon ñi yor seen salon yi ñëpp la ñuy assuré c'est-à-dire assurance bi nga xamante ne si gars yi ndaw yi jël nañ seen décision bopp bii yéen a ko moom bii mooy capitaine bi bii mooy bu baax bi et puis ren incha allahu rabbi festival jazz bi tojar nañ ko caravane bi nañ ko doon defee mbay. ren li ci yokk mooy saa ñu wëree defee le tour ndeysaan dem payi ak maire yi génn ñaanal ñu. gis nañ li ngeen ñaan ni mu yokkee ren dañ cee yokk benn buñaal ak ma fan la. ba pare tamit client yi wax lu rafet Jolof Assurance. parce que gars yi xam nga tur bi dafa jaay boppam. léegi buñaa bi ren moo nekk fan UGB gars yi direction université maa ngi daw. Université bi daw naa.